juróom-ñaareelu yoon si Mbacké moom Ibrahima Ndiaye di jeune responsable politique bokk si Alliance pour la République mi ngi amal ay activités de citoyenneté yi bi la yoon mi ngi taamu marché bu Mbacké demoon seeti commerçant yi sensibiliser leen jébbal leen ay masques waaye tamit ak beneen point bu am solo di garage jakarta yi état bu marché bi amoon na solo loolu ak ambiance bi joxe masques yi sensibilisation ñëpp nag teertu ko gis ni kat lu nu mel de nun yàkkamti woon la. beneen étape di garage jakarta yi fii nag seen président moo ko teertu moom it ñëw mu jébal ko lu takku ci ay masque ngir mu mën koo tas ci yeneen point yi. ñaax leen wax leen feebar bi am na fi feebar bi du fi jóg feebar bi mi ngi fi nañ gën a góorgóorlu pour loolu. te di la jaajëfal ci acte bi ndax ñëpp xam nañ ne feebar bi mi ngi fi te jógu fi dañu yaakaaroon ne jóg na fi mais mosu fi jóg mi ngi fi woon ba léegi te mi ngi fi te actuellement la gën a graaw. li tax boo gisee ñi faatu ci kër yi moo di kenn nangut dem hôpital parce que ñàkk ngëm gi la feebar boo ko defee da nga war a dem faju ji mais laata loolu li ñuy wax prévenir vaut mieux que guérir. moom Ibrahima Ndiaye acte yi nag muy amal ndax dafa am ko làqu si ginnaawam wala ak lu mu si mën a doon jàpp na ni lu ni mel moom amul bëgg dëkk moo ko jaral waaye tamit ñëw na si wàllu projet am ngir dëkk bi di Mbacké ak lu mu fi yéenee. fa bokk ci suñu plan d'action rek bu muy taxaw dëkk bi ndax bi mooy suñu juróom-ñaareelu action bi ñuy def ci Mbacké ginnaaw bi ñu joxe ay lampe ci koñ bi ginnaaw bi ñu joxe ay premier lot masque ay fourniture voilà ginnaaw bi action yu bëri jàllee dafa doon jaadu tey aussi ñu ñëwaat joxe ay masque ay gel ay produits antiseptiques yoo xamante ni tey dañ ko jagleel couche boo xamante ne dañoo xaw a vulnérable mooy les commerçants de Mbacké ñoo xamante ne ak ay moto jakarta ñoo xam ni ci bëri bàyyiwuñ leen xel te jàpp naa ne tey mënuñ def dara ci dëkk bi te bàyyiwuñ xel les moto jakarta bàyyiwuñ xel les commerçants de Mbacké ndax man jàpp naa ne bokkuma ci génération bi nga xamante ni dañuy fuir leur responsabilité man samay responsabilité dama koy assumer mooy taxaw dëkk bi ndax tey lépp lu ma doon ak li may dooni ëllëg bu yàlla jàllee dëkk bee ma ko def donc taxaw dëkk bi ci lu ma mën am dinaa leen taxaw donc loolu kese laa ci jublu. da nga gis ne dañu leen a bàyyi ginnaaw wala taxawaay bi ñu leen taxaw dañu leen ko def. waaw góorgóorloo ngi ciy am waaye daanu dajul suuf aussi donc li état war a def ci dëkk bi gëm naa ni mi ngi ciy avancé mi ngi ciy góorgóorlu waaye am na lu des li mairie bi war a def gëm naa ni bëri na lu ci des loo xamante ne dañ ko war a defuñu ko ñun aussi duñu seetaan état duñu xaar collectivité territoriale dañuy ñëw defal suñu bopp parce que jouer notre partition au développement de la commune de Mbacké. état bu Sénégal am na ñu jàpp ni kat li mu waroon defu ko si gox bi moom nag gis na ni kat loolee ñu koy wax dañoo réer am na nag lu ñu mën a teg bët. bu yàlla jàllee am nañ sutura am na lu ñuy gañe bu weer dee ca loolu la ñuy tënk dajale ñun ñii tamit ñi ma àndal nii suñuy dërëm ak suñuy fukk ak suñuy juróom ñëw jàppale waa Mbacké kenn nekkul ci ginnaaw nag mu leer benn leader nekkul ci ginnaaw benn leader politique nekkul ci ginnaaw li may def li ñuy def suñuy fukk ak suñuy juróom lañ dajale di ko def. donc le projet pour Mbacké c'est le développement de Mbacké projet bi ma am pour Mbacké mooy Mbacké avancé projet bi ma am pour Mbacké mooy Mbacké am benn hôpital de niveau 1 projet bi ma am pour Mbacké mooy Mbacké am benn stade bu fonctionnel projet bi ma am pour Mbacké mooy assainissement Mbacké baax. projet bi ma am pour Mbacké mooy Mbacké jeunes yi liggéey projet bi ma am pour Mbacké mooy Mbacké femmes yi am ay financement projet bi ma am pour Mbacké mooy Mbacké bu mag ñi soxlaa faju loolu mooy le projet pour Mbacké su fekkente ne aussi loolu mooy le projet pour Mbacké boo xamante ni on l'appelle projet pour Mbacké pour ay politique ak yooyu j'accepte cette étiquette boobu. mairie Mbacké kan mooy jeune ñu naan la bëgg nga mairie Mbacké nga naan bëgguma ko su ma sañoon diriger ko mais fi mu ne nii ma toll nii samay ambition c'est pas la mairie de Mbacké c'est que la collectivité territoriale de Mbacké samay ambition mooy lan mooy ku soxla ñu defal la nga dox ca mbir ca période ba nga nekk fu doomi Mbacké nekk soxla ñun ñu wutil indil ko fu doomi Mbacké nekk ñu fexe ba ñun ñi ñu mel di am sutura tuuti ñu wutal ko sutura soos nañ nangul état lim fi def l'état def na fi un projet de mu war a defal mu war a réaménager réhabiliter le marché de Mbacké
à travers le PACASEN mais état bi mu ko defee l'état a mis les moyens mais ni état mettrait les moyens est-ce que ces moyens là li mu débloqué est-ce que ce sont ces moyens là qui ont été déboursés ni mu war a amee donc état foofu mi ngay def li mu war a def stade Mbacké bii ñuy wax tardé na mais l'état est en train de faire des efforts pour que stade bi baax ak yeneen yoo xamante ne état def na ko fi yoo xamante ni yu bëri la donc état du ma nangu côté boobu matul waaye nag nañ ko ñaax pour mu dolli loolu mën naa cee d'accord mais du ma nangu ñu ne état deful fii dara. wàllu si na si bii lay sortie bu am solo Moustapha Fall dina tàngoom si wàllu politique ñu bokk gox bi di Mbacké moom it gis na ni daal jeunesse bi ñëpp xippi jóg ngir seen gox ñoom nag wane nañu yoon wi. waaw tey soo gisee sama taxawaay fii également da koy li koy firndeel day lu bëri déjà wax nga ko kii sama camarade la non seulement mais également sama frère la dama ko jàppe comme mon jeune frère donc lépp lu mu dugg dama ciy dugg fépp fu mu taxaw également day tax mu taxaw ci wetam parce que su ma amee benn xew moom noonu lay taxawee donc day rafet ñu am benn solidarité bu am ci entre la jeunesse à telle enseigne que parce que li ñu bëgg a def si dëkk bi Ibrahima wax na ko tantôt mooy fexe ba Mbacké am xar kanam bu bees loolu nag day laaj conjugaison de tous les efforts ku ci nekk nga indi su ko defee li ñu bëggal Mbacké mën naa nekk mais c'est pas parce que affaire de élection ou pas c'est-à-dire nit ki da ngay am un devoir c'est-à-dire dañ ne chaque génération a une mission soit daf koy remplir soit mu trahir ko ñun on a décidé et on s'est engagé à remplir notre mission donc keneen ku def leen tey moom la engagé mais ñun li ñu nekk nii mooy fexe ba tey li ñu war ci Mbacké ñu koy def donte mooy matew ko mais ñuy jël suñu fukki dërëm ak suñuy dërëm di ko def pour que tey vraiment ñu xam ne ñun ba ñu tollee def nañ ko. 7e étape des na yeneen si kanam tuuti Ibrahima Ndiaye nekkat dañuy dox di wéyal ba atteindre seen objectif.